billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu jataay bi yëpp di jiital si nuyoo bi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké bu yàgg fi lool te wër di nuyu sëñ Abdou Aziz Khadim Awa Ba muy sama sëriñ ma jébbalu si moom depuis bi may nekk tout tànk di nuyu axlu Mbàkke bi fi teew yëpp di nuyu waa Bousso bi yi fi teew ak délégation bi ma àndal sànq ñoom Mody Gadiaga ak ñoom Pape Thierno sànq avant ñuy julli timis ci la ministre Alpha Ba siyaare sëriñ bi ndaxte tey suba dafa àndoon ak le président Ousmane Sonko fële ci Fissel démb honorable député Cheikh Thioro Mbacké teew na fi di wax ne rek jataay bi ñu toog muy 32e édition su fekkee yàlla may nañu ko ba ñu fekkee ko tey jii nii dañ ci ànd ak suñuy waajur tey ñu def délégation représenté chef de quartier muy ñoom Papa Aswad ak ñoom Pa Gueye ñoom ñëpp maa leen di char ñoom Oustaz Ndiaye représenté cité bi représenté chef de quartier. may wax na rek chef de quartier sama xarit la woon liggéey na fi liggéey bu am solo avant mu fi génn àdduna ndaxte damay faral di waxi naan Nimzaat 54 quartiers ñoo fi nekk mais chef de quartier li mu bàyyi ci quartier bi jafe na nga fekk ko ci yeneen gox yi ndaxte compte bu am plus de 3 millions la fi bàyyi mu nekk une gestion transparente ndaxte suñu la dénkee dafa war a leer ci kanam askan bi te loolu la fi def na fi ay infrastructures yoo xam ne mën nañ ci dut baaraam te lépp rek da ci ànd ak waa comité de quartier bi may nuyu sama frère doom bi fi bàyyi muy Pape Diak muy sama génération ñu fowandoo ci koñ bi màggandoo di wax ne rek yar na njabootam ci diine ak ci yar ak ci maanu ndaxte suñ leen mënee jege rek c'est parce que dañu mën a jàng si ñoom ay valeurs dañ doon envoyé te message ba ci mois de mars bi rek yónnee na ma message di ma wax ne nag ma ñaanal incha allah date sangam laa war a dem France faju ji donc kooku mag moom jegante woon nañ lool dafa ma doon woo di ma laaj sama avis donc cité bi suñ fi juddoo màggee fi suñ borom Serigne Touba boole ñoo ki ñuy wax sëñ Abdou Aziz Khadim Awa Ba duñ def loolu sant yàlla bu baax a baax ndaxte département Guédiawaye suñuy wax day développé sur plusieurs plans ci plan yu bëri mais sur le plan religieux sëñ Abdou Aziz kenn mënu ko ci fii ci département de Guédiawaye ndaxte dafa am lu bëri loo xam ne dañ ci ànd ak moom seede ko mu taxawal daara fii ci Touba jël ay ndongo yoo xam ne dañ leen di jëlee ci bitim réew ci bërëbu nasaraan yi indi leen Touba jàngal leen alxuraan bañ mokkal ñu doog leen delloo mu sanc ay tool ne dañoo war di béy di dundee fu may dutee foofu baaraam rek le président de la République avec son premier ministre Ousmane Sonko suñuy wax autosuffisance alimentaire dañ ko yaakaar ci béy mi moo tax keroog bi ñuy waaj a tàggatoo cant Paris yi mu ne ma honorable dama bëgg soo demee comme que nawet baa ngi waaj a dugg na nga dem béy ndaxte béy am na solo lool te ren bi ñu ko defee ànd ceeg sëriñ Malick Sy bi nekk Koungheul gis nañ ci ay résultats ñi wax na rek moom day former doomu aadama da lay teg ci yoonu siraatal mustaqiim ba pare jox la ay stratégie ay xam-xam yoo xam ne soo ko jëfandikoo doo taxaw fenn bañ lay xeeb ñun nag dañ nekk taalibe ci kër gi daanaka cant ba cant ci la ñuy toog nii sax maaseeg sëñ bi te loolu moom dañ ciy tuub bu baax a baax ndaxte nañ dem ci waañ bi yëngal ci mbana yi nañ xolli soble nañ def liñ daan def yëpp dañ koy def ndaxte li nga xam ne moom la suñu borom jox ñu muy nomb tànk bi luy jaar la waaye liggéey Sëriñ Touba du mës a jeex moo tax bi ñu ànd ak moom ci weeru koor bi dem siyaare ji sëñ Mountakha waa Paris doon joxe seen addiya dama fa ji gën a jëlee waat mbégte ndaxte sëñ Mountakha ñaanal na ko ba di giñ ci ñaan bi ne kontaan na ci sëñ Abdou Aziz kon ñun ñii di taalibeem suñ gisee loolu dañuy kontaan lool
di gën a góorgóorluwaat di gën a yeesalaat suñu jébbal ndaxte lu ko waa axlu Mbàkke bi di defee noonu la ko yeneen tarixa yi di defee. soo demee ci tijaan yi, ñaseen yi, laayeen yi, nekk boobu ñu nekk ak yenn jëmm doomu aadama yi dafa am lu muy def benn jeexital ci société bi. ndaxte Dakar c'est très rare nga jël sa doom yóbbu ko daara, mais suñu joññanteeg ku mel ni sëñ Abdou Aziz pendant des années di nga mën a ñoŋal sa diine, sa iman di nga ko gën a mën a ñoŋal, di nga mën a xam nan ngay gën a mën a jaamoo suñu borom. ndaxte kat fa la ñu jëm foofu des nay waajal, ndaxte xutba bii passé rek ci loolu la doon wax, nañu waajal suñu bopp te xam ne àdduna du kër, dañ fiy jaar jàll. donc barab bi dina fi jiite korité, dina fi jiite tabaski. donc liggéey bi muy def amul arrêt, c'est sur le plan national et sur le plan international. nit nag soo koy topp da nga koy topp ci vision, ci loolu lañ toppee sëñ Abdou Aziz, vision, fulla ak fayda. ndaxte suñu waajur yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax, dañoo yar ñi ngeen di àndal que muy ak fu mu munti nekk rek sur tous les plans da ngeen xool si ñoom fulla ak fayda. ñu leen di ñaanal bu baax suñu yaay yële ñoom it sëñ bi war nañ leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax ndax de yàgg nañ ci cant gi lool. sama yaay ji rek maa ngi koy wax keroog ma ne ko yaa ngi fàttaliku jour bi mbana bi di daanu sa loxo yi muy lakk ci cant gi. tey suñ demee ba suñu borom dogal sa doom nekk honorable député toog ci tante bi buñ def loolu di ko sante bu baax a baax ndaxte ku santul sa waajur yaakaar naa ne defoo li yàlla santal say waajur bu baax a baax. maa ngi koy sant sama yaay jële di sant sama waajur bu góor ak suñu waajur yi yëpp ñu ngi leen di sant ndaxte ñoom ñëpp ku ci nekk rek am na lu ñu def si ñun. moo tax di wax ne sëñ bi na nga ñaanal le président de la république, ñaanal Sénégal ndaxte jamono yi li xew doy na waar lool. réew mi yàqu na, valeur yi yaa ngi nërmeelu, ñu ngi dégg ay mbir yu doy waar. te loolu moom li nga xam ne moom la fi sëñ Touba bàyyi ci loolu rek lañ mën a sukkandiku ngir mën a defaraat suñu société. ndaxte ku jàng Masaalikul Jinaan sëñ Touba da ciy faral di wax ne xam-xam yu bëri am na solo, mais bi ci gën a am solo mooy xam-xam bi lay jëmale si yàlla. te loolu moo tax kuréel yi ñu munti bokk yëpp kuréelu Borom Touba moo ñu ciy gënal, ndaxte dafa nekk loo xam ne zaahiran wa baatinan mooy nekk jeexital bi. te loolu noonu dañ ci sant bu baax a baax. en tout cas ñun de dañ koy tiitaroo sëñ Abdou Aziz, ndaxte am na personnalité, am na kilifteef bu nekk ci moom. te loolu moo tax ba suñ demee ci assemblée nationale loolu lañ fay wone fulla ak fayda ak Sëriñ Tuubaa, amuñu ci complexe wane ne ñun ay murid lañ. waaw di nuyu ci turu président assemblée nationale El Malick Ndiaye, ci turu gouvernement bi yëpp di wax ne ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci teew bi ngeen teew fii ci Géejawaay, ndaxte teewul leen sëriñ bi rek waaye mbokku taalibe yëpp ngeen fi teewal, murid yëpp ngeen fi teewal. tey ñu bëri jaar nañ fi tant bi ay ministre ay DG ñu bëri fekk nañ sëriñ bi ci këram yii, ñu sukkuraam mu ñaanal leen, ñu gis ci ay tawfeex ak ay taysiir. looloo waral Géejawaay yëpp ñu ngi daw di ñëw ci sëñ Abdou Aziz pour mu ñaanal leen, ndaxte ñaan ci barke maamam ci côté waajurum góor ak bu jigéen tawfeex kese lañ ci gis, njëriñ kese. di wax ne yàlla na suñu borom def ñu fekkee ko ay at yu bare kenn bañ a manqué. di sant bu baax di wax ne